Go-Media présente Coumba Gawlo en live. Coumba Gawlo borom baatu wurus bi dellu si na ci atum 2018 bi première soirée ci atum 2018 fan lay amee ca 5 fan la ne route des Almadies kañ la le samedi 27 janvier à partir de 23h. Soirée classe, public classe, habillement classe lii la Coumba Gawlo woote foofu ca route des Almadies dafa fas yéene joxe lépp Coumba Gawlo borom baatu wurus bi di africaine bi ñu gën a xam à travers le monde ci wàllu musique moo leen di jox rendez-vous le 27 janvier à partir de 23h fële ca Fab ca route des Almadies entrée unique 10 000 francs maanaam ñaari junni Coumba Gawlo l'exceptionnel à la diva lii dina fort route des Almadies infoline 77 666 67 36 ou au 78 149 46 13 33 867 13 42 Coumba Gawlo la diva toujours copiée jamais égalée c'est elle la voix d'or partenaire Go-Media Go Dakar Femme FM 87.9 Go allez de l'avant.